must, must, simple present. I must, you must, he must, she must, it must, we must, you must, they must. Must mooy wareef daal. Ok, I must dama wara, you must danga wara, he must gu góor gi danga wara, she must ku jigéen gi daa wara, it must lu am xel daa wara, we must dana wara, you must da ngeen wara, they must ñoom dana wara. You must work if you want to have what you want. You must work if you want to have what you want mooy danga war a liggéey boo bëggee am li nga bëgg. What must I do now mooy lan laa war a def nag léegi. What must I do now lan laa war a def léegi. You must not go to work late maanaam waroo di yéex a dem di yéex a liggéey daal dinaa ji liggéey daal quelque sorte. I must go out tonight. Tonight mooy ce soir quoi mooy ngoon. I must go out tonight mooy ngoon dama war a génn. Voilà baatu wareef daal la wareef ah. Voilà.